waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk mi sa laaj bi am na solo. waaye ñaari way dencante li ñu war a def ba seenu ànd baax rafet insha allahu te mën a wéy ba àjjana insha allahu danga koy séddale rek ci ñaari baat ci alquran. baat ba ci njëkk mooy yaasin, beneen baat ba nga jël baatu muhammad. baatu yaasin nag góor dafay moom, baatu muhammad jigéen moom ko. yaasin mooy wàllu góor, yaa gi mooy day yërëm jigéen nga yërmaande ju mat sëkk sëkk. siin sa mooy day sutural jigéen nga sutura su mat sëkk. nit nag saa boo ko yërëmee yërmaande ju mat sëkk sutural ko sutura su mat sëkk da ngeen mën a ànd. jigéen ji day jël baatu muhammad yor ko fas ko yéene jëfi. loolu mooy lan? mooy muhammad ñeenti araf la, miim xaa miim deel. miim bu njëkk gi mooy day muñal borom këram muñ gu mat sëkk. xaa gi mooy day xàmmee ak bëggam xàmmee gu mat sëkk ak bañam. miim gi ci topp mooy day maanu gu mat sëkk. deel gi mooy day ànd ak dal gu mat sëkk. nit nag saa boo ko muñalee xàmmee lam bëgg nga koy def. maanu gu mat sëkk ba loo wut def doo ko def. ànd ak dal gu mat sëkk bu saa bu jàqee jëm ci yow nga dalal ko kon da ngeen mën a ànd. loolu dong mooy dënd bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.